asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni ñu leen ko diggee woon ci xibaaru murid yi weesu dinañ dikk ak yéen ci jotaay boo xam ne tënk waxtaan wi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir mi président comité d'organisation Magal Touba waaye di ko yor kaddu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xalifa général kullu murid def na discours bu am solo boo xam ne da cee wax ci wàllu yu wuute yoo xam ne nag dina baax ginnaaw ci taalibe yi la jëm ñu mën leen koo bennal jukki ci ay tolluwaay. dana ca bokk nag mooy taarixu màggal gi nem ci dellu see dana ca bokk mooy ñi fi mas a jaaral Sëñ Tuubaa te yoral ko xilaafa gi tàmbalee Sëñ Moussa ak si Sëñ Muntaxa tënk bu mu def ci fàttali seeni liggéey dana ca bokk itam tolluwaayu màggal Tuubaa ba fa ko sëñ bi bawoon nam tàmbalee ak na ca Seex sa doon jëfee ba fin ci toll nii ginnaaw bi nag ay ndigal yoo xam ne ay kuréel yu nekk ci Tuubaa bokk na ci war ma yoon wi bokk na ci maire bi ak ñi fa nekkal état ay ndigal yoo xam ne Sëñ Muntaxa jox na leen ko incha allah nañ ci dikk taxaw ci benn par benn. billaahi ku manqué sas doo toog magal loolu la nga xam ma leen dégg kuréel gi loolu lay doxee. fi ñuy tàmbalee mooy Cheikh Mouhamadou Bachir dikkaat na ci taarixu Magal Touba waxtaan ci nag waxtaan woo xam ne ñu bëree xam naa loolu rawoon na leen ci bis bi ni mu jaaree ci diggante Sëñ Touba ak boroomam ak lim ko ci defal ak ni mu ko xamalee. ak moom sëñ bi ni nga ko xamalee ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ñu déglu diggante boobu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci ndigal ak kàddu kilifteefug ak Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa rahahu wa ayyadahu wa nasarahu. kon kàddu yi ñu bëgg yëkkat yëpp ci ndigalam la ndax jotaay bi ci ndigalam la li ñuy def tam ci ndigalam la kon ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yi yëpp di nuyu bokki réew mi yëpp di nuyu mboolem kilifa yu tedd yi te jotaay bii dama ànd ak ñoom ñu seq liggéey bi mu jëm ci lii nga xam ne moo nekk suñ kanam di Màggal Tuubaa kon ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi nuyu ñëpp. di nuyu mboolem fulis kërug diine nekk ci Sénégal rawatina kilifa yi diine yi ko jiite mi ngi leen di nuyu jaba ko topp ci seen ginnaaw yëpp bayiwul kenn ku ci ne mi ngi jokku bokkuk lislaam gi ci yow di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ay jullit leen te nekk ci biir réew mi di nuyu itam ñi seq réew mi ñëpp ngir àqi dëkkandoo kon bayiwul kenn di beral ak cant ak ngërëm nag ñi nga xam ne ñoom la bokk liggéey bi di jëbaru Sëriñ Tuubaa gi bàyyiwul kenn sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm ci seen yitte ak seen taxawaay ak ànd gi ñu ànd ak moom amu ci kenn koo xam ne xooli woo ko bëtu Sëriñ Tuubaa lépp lu mu yëkkati rek ñoo ciy jiitu taxaw ca kon képp koo xam ne bokk nga ak moom Sëriñ Tuubaa bàyyiwul kenn ci bokk yi nag bis bi nag moom ñëpp xam na ni mu demee xanaa li Alxuraan di wax rek fa zakir fa inna zikra tanfa'u mu'minin ak fa zakir nafaat zikra waaye daanaka li ma ci waroon wax lépp wax naa ko waxate ko ñëpp xam nañ ko mooy bis bi fi sëriñ bi bàyyi ko woon dem liggéeyee li boromam ak bëgg a xettale xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak rambu leen bu ëllëgee moo taxoon mu jukk dem liggéeyee li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ne la ma waxoon rek suñu doon de ba ma koy liggéey ndax foo xoluma ko waaye ba may fay naxuma loolu moo andi lii mu daj coono bu metti boo xam ne doomu aadama attuma ko waaye lam jaayante woon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko ne damaa bëgg bokk ci ahlu badri mu ne ko loolu dafa faat sarte yi ñëpp xam nañ ko ndax day guddal wax ji te bëgguma jotaay bi yàgg waaye la ma ko waxoon rek da ko ne bu ko roogi attanee ak jëmm ji de fii ak jom ji attan na ko liggéey boobee nag tey moo sotti at mu jot saa su ma saan agsi sëriñ bi doo koy fuglu di ko waajal ngir xam ne nattu yaa ngi bëgg ñëw te bu agsee itam dana metti ba ni ko ñëpp yéegi ni la ko yéegi lu weesu rek mu xam ne bis baa ngi bëgg ak nattu yaa ngi bëgg ak noonu la sëriñ bi dudd ne ba mu jugee Mbàkke Bari ba état bi mu jaar yëpp Gabon sama neex yi jëjën illaa xalilan ba mu fa jugee ba ñu yóbbu ko gànnaar xam ngeen la ci xew ndax boo jàppoon na ne buñ ko fa yóbboo nit ñi ñooñu buñ gisee naar yi dootuñ toppati sëriñ bi mu dem mujj naar yëpp adduna si faq jëm ci sëñ bi ba mujj ne bu fa sëñ bi saxee tuuti ala arabul islam bépp dana daje ci loxoom ñu waxtaanaa ci seen biir danañ seet fu ñu ko yóbbu isolé ko fa ba nit ñi duñ mën ak si ñoom ñu yóbbu ko ci yéen Jolof bañ ko fa yóbboo nag foo ko def Sëriñ Tuubaa nag jekkoo ab liggéeyam tàmbali nag di defal nit ñi nag
ba nit ñi àgg ci mel ne doon ay malaayika ci pëstéef ak taxawaay ak dëggu ak sellal ak seen borom ba mujj lu ne daal àggoon nañ ci bala faa keneen dem dañ ñaan autorisation xam ngeen loolu bu ci duggee day gudd. ba mujj nag ñu xool ne gis nañ ne kat mennum Ahmadou Bamba lañ doon xeex waaye lii bu wóyee ay junni Ahmadou Bamba lañuy xeex ndax comme defar ba noppi coow dara mënatu la yàq kon nañ ko yóbbu ci tax yi moo tax ñu indi ko njaarim raamu masiri ila Jurbel la daal lesasi law aayonoo sirra maa fi sayri maa raamu fa sayru mawtun ala man naazima wa azan wa annani lee ibqaa wa ikraamu foofu nag fekk na fañ jàpp ne fa la lépp di yàqoo nag ngir cinéma yeeg yañ fa def yëpp ak bitig yi ak commerce bi bu yàggee dana fàbbi xelum taalibe yi ak école dañ fa defee yëpp fa la Sëñ Tuubaa jekkoob liggéeyam nag wax ne fa la wa suñ borom wane li nar a xaw sama ginnaaw ba ma fàgg ko ba dara du yàqu ba mu àggee ci atum 1918 nag ci la sëriñ bi xëy di waajal nattu yi nga xam ne moom la ko suñu borom daa teg muy nattu yoo xam ne mbindeef attul ko fi mu koy waajal nag suñu borom Rasulullah xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des moo tax màggal gi ñu bari sax dañuy wax naan bis bi fi sëñ bi bàyyi ko waaye daa tombé waat ndax bis bi sëñ bi bàyyi ko di dem bis wala pay gi di tàmbale Rasulullah xamal ko ne ko suñu borom jeexal na nattu yi ci yow sa dund gépp ak pay la doon ba àddina tukki moo tax mun na yaa man jaala bi fadlika wa juudika wa karimika safaru masasin jasa lii moo tax Sëriñ Tuubaa safari tukki bi mi ngi koy tuddee safarul jalili mi ngi koy tuddee safarul jalili war mu tudd ko safarul xuruji bu dee safar ji nga xam ne nag fekk na suñu borom tàmbali ko fay mu lay tuddee safarul jamili ngir meloo jamono bi ko suñu borom feeñoo wala mu tudd ko safarul xaraji am tasaluhu xarajan fa xaraju rabbika mooy safarul pay gi loolu nag la sëriñ bi xëy bis ne woo suñ ma wax suñ ma jëw wax ne ko waxal ma bàyyi fari jëg ne ko na wax fere yi ne leen bis bii mooy sama bis bu accepté képp koo xam ne sama mbég sa mbége na ma ci sant la yàlla di tàmbalee ci ganaar ba ci gërim sëñ bi màggal gi moo ko tàmbaleel boppam def na ko ay at suñ évi bi neen def na ko ci biir kër gi ay at ba ay ñett ak ñeent door ko tàmbalee génn ci biti taalibe yëpp daa maase ci bu agsee kenn ku ne di ko màggal si kër buñ masaan agsi ci bis bi itam waxtu tisbaar comme ni ma ko waxee rek bokk na ci ñi ci gënoon ràññ ko Cheikh Ibra Cheikh Issa Dieng ak sëñ Ali Touré bokkoon nañ ci ñi gën a ràññ ko ci ñoo fa daa indi ndab yu bëree bëri buñ semee tisbaar bu sëñ bi génnee ci jàkka ji nga xam ne kees gépp ay bool la doon sëriñ bi xool ko wax ne nañ ko tasaare ba génn dëkk bi buñ bàyyi kenn daane képp koo xam ne man nga ko bu agsee bu ci xeeb dara ci teraanga waaye loo ci man it danga ko def bu fekkee mënoo ko nag na nga dem fekk fu teraanga am nga dem jëfandiku ci mel na ne att ku teral di nga kon loolu mooy la jiitu ci màggal gi kon bis la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko digle daa ko defal boppam ba yàlla def suñu borom def mu ñu bisi Tuubaa. ginnaaw loolu ñu indi diggante bi nga xam ne bi mu fa tolloo moom Cheikh Ahmadou Bassir leeral na xalifa yi nga xam ne ñoo wuutu Sëriñ Tuubaa tàmbalee ko ci sëñ Modou Moustapha moom soxna Aminta Lo ba ci Cheikh Ahmadou Mountakha sëtum Njaxate bi ak Mbàkke li nga xam ne def nañ ko ci ay xeeti réalisation nga xam ni dafa mel ne lu fi sëñ bi tàmbali la woon yenn yi di ay naal ci des di ay yéene waaye ñu sottatoo ko kenn ku ci nekk waxtu wam toll ak la cay wàllam mu def ko ñu déglu na mu ko tënkee. la jiitu ci la koy xañee mooy ñàkk mën a soob wala ngay jël sa yitte di ko wéer bindee fi ndax ku la mënal sañal la te boobaa yàlla na kala war a sañal loolee nag loolu la yoonu jël def ko bind ba nag ni lépp luñ taxawal rek ca lañ ko taxawale ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ñëw bi mu dikkee songu jumaa ji tubaab yi teg ci gàllankoor raay bi xam ngeen nam demee lépp junni nit ak juróom téeméer la Cheikh Mouhamadou Moustapha taan yooyu yëpp bokk na ci sart yi ko tubaab yi tegoon ngir bëgg gàllankoor yi fi waaye mu teg ci jomom tam wóor ko ne lu ko suñ tubaab dara mënu ko te am ba fondation jumaa ji ba mu yëkkati ko suñ borom def ab liggéeyam mat minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu llaaha alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir ak Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké ñëw ba mu ñëwee itam xam ngeen ne nangu sax dëkk ci ab tabax
néegu ñox lay dëkk nangu ko tabaxet ne li fi ndigalu Sëriñ Tuubaa di àggut gor ay dëkk ne ko Cheikh Mouhamadou Moustapha defoon ay tooli àllarba mooy mu gor ay dëkk ay Tuubaa bu goog Madina boobu jiitu na ko ak yeneen ak yeneen boo rek murid yi boobu yoon wi doole ji àggugut fii waaye ay xeer lañ daa yoona ndokk diggante ndokk fii matu fukki kilomètre waaye jege na ko ay juróom-ñaari jàpp juróom-ñetti kilomètre nit ñi di ko teg ci seen bopp bi ba agsi kon yoonu murid xamul kiris xamul jamono ju naqari ndax seenu pëstéef ak seenu dogu li ñuy wax al himmatu aqta'u min nasafi koo bëgg a natt rek xool ko ci yoonu murid ba yàlla def Cheikh Mamadou Faye taxaw ko ba jumaa ji sotti ba mu jiite ko ba ubbi ko ginnaaw itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw ba mu dikkee itam la jëkk ci liggéeyam mooy miire jumaa ji ngir sa gën a sàmm war ba ji defaat fi liggéey yu bari bokk na ci daari kamil bokk na ci université bii ñu wax tey ma tàmbali ba defa tabax yu bari bokk na ci yokk jumaa ji boo xam ne tëli yeeg yi ci des yëpp nag ak yi mu fi def nga xam kenn xamul nu mu toll raxas dëkk yi ba mu set toju marché Ocass fi defaraat ko loolu lépp rek mooy li may wax ne ba mu koy toj ñëpp jàppoon nañ ne metti woon na ci nit ñi waaye bi mu noppee xam nañ ne li mu leen fi defal li ndax li ñu suñ borom di wax ci alxuraan maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minhaa aw mislihaa loolu la ci am ba yàlla def suñ borom def ab liggéeyam mat Cheikh Abdou Khadre Mbacké ñëw fukki weer rek benn la fi am bokkoon na ci aw naalam daara ji Cheikh Mouhamadou Mountakha taxaw tey Serigne Cheikh Moussa Abdou Khadre waxoon na ci moom ba Serigne Saliou ñëw bi suñu Saliou dikkee kooku fàttali ko Tabaski gi mu fi njëkk a fekke waxtaan moom ci njëkk wax mooy naal wi nga xam ne sama ñaari kilifa yi bàyyi woon nañ ko fi laa fas yéene tàmbali àggale mu jumaa ji mu def ko nii mu ko def ak yeneen liggéey ca toppaat yëpp waxuma xel ko mag yi mu def ci dëkk bi assainissement moo ko tàmbalee ci loxol boppam lamp yi éclairage public moderne bii moo ko fi njëkk a def ak ci lu bëree bëri ba yàlla def 2005 ci la woote woon ne damaa bëgg a defar dëkk bi ndax boo fekk na xaar na ci état bi lu yàgg defaruñ ko mu xëy mu dajale fukki milliards woo ci taalibe Sëriñ Tuubaa ne dama bëgg defaral sama bopp dëkk bi ba yàlla def moo dajale xaalis bu bari suñ borom def jotu koo tàmbali na Sëriñ Tuubaa defoon rek ci jumaa ji ndax sëñ bi mu ñibbi si Tuubaa dajale woon nañ lu ëpp 5 millions 5 millions woon ci compte ba waaye bu dul loolu itam amaan na leneen lu ko xaw a jege loo xam ne woon ci biir kër ga ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw bi mu dikkee it ñëw ci waxtu jafe ndax la daloon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko dal ndax ku daa gis Sëriñ Tuubaa ba gisatu ko ndax ak Cheikh Ibrahima Faty waxoon maam Cheikh Ibrahima rek ne ko Ibra Fall waneelu yoon ndax lëndëm gu gën a métti gi amoon moo amaat ndax ki daa gis ba gisatu googu lëndëm moo gën a métti ndax ku daa gis Sëriñ Tuubaa gisatoo ko koo bëgg xoolal day métti jëw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëwi foofa bi mu dikkee itam moo dajalewaat yoon yëpp seeti ñëpp dajale yoon wi ba ci liggéey bii ñuy def tey yàlla def na ci xalaatam du jóge woon defar fi ay tëli bokk na ci diggante Daaru Xudoos sa kër Sëriñ Souhaïbou bokk na ca tëlib Guy Mbind bi bokk na ca tëlib Daaru Minam bokk na ca tëlib Asalim ak Baxlaat ak yeneen yu bari yoo xam ne tàmbali na ko fi ak ci jumaa ji li ko wër ba def ay liggéey ginnaaw itam ak Cheikh Sidi Moustapha ñëw bi mu dikkee itam ak fa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak àggale yemoon mu tàmbalee fa ci liggéey bi mu fi liggéey ci jumaa ji muy ñaari sooroor yi ak yeesalaat bi ci biir bokk na ci itam naal wi nga xam ne Serigne Saliou bàyyi woon ak fii muy kër Serigne Touba gi ci Darou Manane mu def fa ay bâtiment yu mag ba kër ga mel nii mu mel tey bokk na ci itam kër gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fa laa mujj ànd ak moom mooy fi mu joxoon Serigne Cheikh jëmb mooy kër Baye Fall ci Idipor moom itam ci biiru xilaafam ci la yàlla def ma àgg bay sotti ba njëbbal ko Masaalikul Jinaan itam mu liggéey ko ba finition des ci yàlla suñ borom def ab liggéey mat ñoom ñëpp yàlla na leen Serigne Touba fay te wóor na ma ne fay na leen fañ nekk moo leen dàqal fi nekk ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér àndoon ak ñoom liggéey bi jaay léppam dadaa wax naan sama kilifa dama koy bàyyi sama bopp bàyyi ko boppam. ginnaaw loolu ci jotaay boobu Cheikh Mouhamadul Bachir dikk na nag ci tolluwaayu Magal Touba dimension bi nga xam ne am na ko muy njëriñal biir ak loolu biti ak ni nga xamee ni tey ngañaaya ngi ci jullit ñëpp waaye rawat na murid yi rawee ci nag Sénégal
balaa ñoo wax sax Touba Sénégal ngañaay lu rëy loo xam si da ko ci am waaye itam nag dëkk bi ñu koy defee Touba ni mu war a ràññ koo ci ngañaay loolu. ginnaaw kàddu yooyu nag Cheikh Ahmadou Bassir jot leen na Sëriñ Mountakha ay ndigal yoo xam ne jox na ko yenn yi municipalité bi la ko jox muy maire bi yi ci des war may Touba yi ci des mu jox ko kuréel yi nga xam ne ñooy saytu màggal gi ci wàllu communication wàllu culturel. wax na itam ci xewet wi nga xam ne ñu bari daanaka xaar nañu ba màggal Touba gi dëgmal ñu koy gàttandoo yoon wi muy ay kuréel yoo xam ne ñu ngi ci biir murid yi tey wax loo xam ne day wuuteeg njàngaleem Sëriñ Touba yooyu yëpp nag dugal na ko ci biir kaddu yi mu doon jottali Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu déglu yooyu kaddu. ginnaaw bi ba Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw yàlla na fi gën a yàgg te ànd ak wér moom itam di yeesaan digal li fii ak ay bis incha allah dana waxal boppam adduna sépp dégg li nga xam ne mooy lim santaane ci màggal gi ndax lam daa wax Cheikh Mouhamadou leen baax rek kàddoom moo gën suñ junni kàddu waaye ñu itam kàddoom moo gën suñ junni kàddu kon bis bi rek lañ doon fàttali ci loolu ndax programme moom lépp wax nañ ko ba noppi la ca desaat rek mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy fàttaliwaat ci dëkk bi ci Touba ndax dëkk bi sëriñ Touba dafa taarix xasida ak Matlabul Fawzayni mu li ngeen di tuddee tey plan directeur bu Touba Matlabul Fawzayni la boobu sëriñ Touba nga toogoon ci mbaarum nga tax waaye booba lépp nga ci kanamam la sëñ bi daa wax sëriñ Touba gis bi dafa neex Matlabul Fawzayni amul dara luy am ci Touba loo xam ne boo demee doo ko fekk waj bu laxal xayra min al jihaati asitoog fi ani afat moo fee di xewali wa xajjatan liman bi doon fi irtada wa xujjatan xalaa muxaalifin xadaa kon ku ne ci dëkk bi te wayu woo ndigalu suñu borom itam na nga xam ne moo nekk xujja ci yow muy xujja ci yow bu ëllëgee wa man fa an li kulli haadin muslimi wa man fa an kulli haadin mujrimi kon ni fi lu baaxee la sëñ bu xa daa wax na sëñ Mudu Saa da ko ne sëñ Tuubaa de nee na ma jaamu yàlla baaxee na fa ne waaye sakkaneen Tuubaa waaye kon ni fi lu baax yombee ku fi deful safaani noonu la demee kon nag loolaa war a sëriñ bi dénk njabootu Cheikh Ibrahima li nga xam ne mooy sàmm war may dëkk bi ndax kilifaam yoo fi jëkkoon yëpp tàmbale ko ci doomu Sëriñ Tuubaa yi ba ci kilifaam yi ko fi ba agsi ci moom ku fi ma agsi lay gën a nekk sa yitte mooy aar dëkk bi ndax li sëñ bi laa waxoon rek liñ fi tere daa fekk yàlla tere ko Rasulullah tere ko Sëriñ Tuubaa tere ko mu du ko yeesal Cheikh Mouhamadou Mountakha itam tere mi yëpp génnut li nga xam ne kilifaam yooyu tere woon na ko fi kon nag ñoom ñi ngi ci waaye mu yeesal ñoo xam ne dëkk bi kat képp ku dëkk Touba boo demee ci beneen dëkk danañ la xoole beneen bët ngir dëkk Touba kon na nga xam ne la may loola moo tax waroo mel ne waa dëkk yëpp kon nag ñoom itam sëriñ bi leen ci soññ li muy dolliwaat ci ndigal la rek mooy 120 bi daa wax suñu am di xëy mu xam ne dafa bokk ci seen liggéey ndax si mbir moo ko yónni ñett yoon ma di ko fàtte 120 bi suñu Saaliw ko defoon suñu Saaliw moo ko defoon mu war dëkk bi lam ci jublu woon itam xam ngeen ko ndax xam ngeen ne Cheikh Mouhamadou Fadil bi muy nattulu dëkk bi joxe ndigal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma doo ko waxal ne ko tàmbalee ko ci sama kër ñu xaaj kër Serigne Fallou bu ngeen gisee dëkk bi mbedd yu mag yi ni mel ndege ni bu amutoon xam ngeen ne ko ñoom gisoon nañ du sori ndax dëkk bi day màgg comme day màgg nag te Sëriñ Tuubaa dafa woote ndax dafa waxoon ne ku fi sam xel indiwut sama xel dina la fi indi kon am na ñoo xam ne addinaa leen fi indi am na ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa leen fi indi ku ñëw nag da nga àndaale say aada ya nga bàyyi woon ci bitti moo ko fi àndaale moo tax itam faaw nit ñi ñu leen di teg ci yoon ndax aw nit kenn du leen jiite ba noppi di leen ñeme ragal wax dëgg ndax bu yàggee rek faaw daal leen indi ci dëkk ba moo tax 120 bi suñ daam boo demee na nga wax leeral wax suñu indi ne ko sëñ bi nee na ci seenub liggéey la bokk ndax am na ñu tàmbali dafa tabax waaye képp ku fa tabax na nga xam ne amoo kër ndax suñ saa yu lam ci waxoon dafa xalaat bu xóot la day gudd waaye dafa waxoon ne buñ doxaatee fii ñaar fi at dëkk bi dana mat daanaka fukki million boo ko boolee ñi màggasi mu ne boobaa nag ndox mi war a dugg si ci dëkk bi ak ndox yi war a génn dëkk bi boobu fu mu jaar ak oto yi nit ñi dana jaaxle kon loolu na ngeen xam ne ci seen liggéey la képp ku fa tabax kër daal da nga xam ne amoo kër ndax 30 bii war dëkk bi xam ngeen ne bañ ko fi def boobu Touba tuuti na ay téeméeri kër la waaye seen xalaat bu sore moo tax ñu indi ko corniche bii de gis ngeen bu feewutoon kon loolu na ngeen ci def yitte boole nañ leen ak seen blaat ka ndax sëñ bi moo ko natt loo xam ba ne bu fa kenn jege waaye ba yëg ne ba na gën a yëg ne am na ñoo xam ne ñoo ngi koy dagg
kon nag ku fa am kër na xam ne na xam ne foofu du kër ndax loolu réserve la boo xam ne ay yoon la war a indi ci biir dëkk bi ak ndox yu war a génn ci biir dëkk bi. ba ca des it ñu ngi koy jëmale ci sëñ Abdou Lahad Ka mi jiite commune Touba bi sëriñ bi nee na mi ngi lay yeesalaata di la fàttali ndigal li nga xam ne joxoon na la ko muy itte ju ko ñor mooy li jëm ci gono yu tuuti yi nga xam ne amaguñ fukki at ak juróom-ñett borom di dawale sareet bëgg na nag nga ànd ak police ak gendarmerie ak ñeneen ci war a jàppale yëpp ñu def ci itte ku amatul fukki at ak juróom-ñett bu mu dawalu sareet ndax lu ko yées ku ci toll si jàng nga war a toll ku ci toll ku amagu fukki at ak juróom-ñett jàng nga war a defe te Sëñ Tuubaa loolu laa digg danaa wax ne ñi ngi leen di jox ngir sama jëmm kuñ leen ci jox na ngeen leen toqi yar leen te jàngal leen waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dak kon comme que fukki at ak juróom-ñett kenn wóoru laa jëriñoo dina dawaloo ay sareet wala di la wut loo am koom ndax tollagoo foofu nañ dem njàngi ba am waxtu woon kon nag loolu nañ ci def yitte ndax Touba dëkk la boo xam ne ni muy màggee ëpp na ndax dëkk boo xam ne 18% lay màgg par at bu fekkente ne waajuruñ ko nit ñi jàngi xam lañu war a xam loolu daanaka adduna ji tukki lay doon dëgg la nag Sëriñ Touba aar na ko waaye li ci suñu warteef ci aar ko ak sàmm ko nañ ko def kon nag loolu nañ fexe ba balaa màggal gi sax nañ ko daal tàmbali nu mu gën a gaawee rek koo matul fukki at ak juróom-ñett moom bu mu dawal di sar ci dëkk yi ndax loolu day yàq jikkoy nit ñi rek. lii mooy tënkub jotaay bi nga xam ni Cheikh Amadou Bassir jiite woon na ko comité d'organisation bi doon ko def Kër Sëñ Touba seen jotaay bi ñu tuddee xibaaru murid gi doon nañ ko faram-fàcceel dikkaat ci yenn détails yi teqale ko ngir nit ñi gën koo mën a dégg ginnaaw kàddu yow la fa jëm yëpp ci mbokk taalibe rek la jëm ñu jot leen ko ñoo ngi sant bu baax tey gërëm ñu doon topp jotaay bi di wax ne incha allah nañ jël ci waat ci yeneen xibaar ci murid gi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen donga Moustapha Gueye